xamone ko Moustapha yow nek ci état bi lu nek nga di ko am sa do xalat mukkul ci nanga bu ñu Ibrahima bamay jang la tax ma jang tuba lu sama ndey sama ndjay ay seigne cheikh mbacke mo fi ñew fekk ba fi nek ma tok nek ak madar badra ak cheikh mu ne sama ne yaay waaw xalé yi lu tax jang na seen bay ne du jang sutu seigne tuba seigne cheikh mbacke joge fi dem ndar setu seen bay ma sorong nako dama len jang mu ko lol sañ ko kon seigne cheikh mbacke seen ndjay mo lu duggal école jangal jangulu len ñuy jang nak Moustapha bu tejeul lulu premier kon yalla tel nako programmer waye ci biir ñag momé amana ci xaas seigne cheikh daal da lay wax nako Moustapha mën ko nga gogol ci ñag mi nak kan ko xamé xene kan da nga amuk ciir seigne cheikh bay ma ngay ñew ëlëk fexel ba ciir bobé nang ko sam da na wax ñi diko Moustapha bu naan fo mëna nek da nga fex ba lepp lo xam day bayiko ci ñew takal seigne modou Moustapha bu bayiko ci yow kon jaxatu nobal jojé seigne cheikh mbacké day gëna fa mako def ci mom amna benn bi gëna fa def